أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين صدق الله العظيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi fi teew rawatina bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara tey jiital ci nuyoo bi di ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te doole ko wér di ko ñaanal soxna su sell si nu bokk toogal ci jataay bi muy soxna maam Jaara bintu Serigne Mouhamadou Mountakha di jëwriñu daayira maam Jaara fédération ndeyu askan wi. mbokk yi bu ngeen gisee jataay bi xam ne waxtu wu nu dëgmale màggalu Poroxaan dañuy waajal bis boobu ngir ñor gu mu ñor soxna maam Jaara ba tax na kilifa yi dajaloo ci xam naa ku mel ne Serigne Naar ak soxna Astu ak sunu yaay soxna Adja Anta Diop kenn ku ci nekk am na kàddu gum fi war a jël waaye noo ngi jaajëfalaat soxna maam Jaara mi nga xam ne moo ubbi jataay bi ci alxuraanul karim ndax soxna maam Jaara Mbàkke mii kat ci alxuraan rekk lay liggéey alxuraan rekk mooy yitteem guddi ak bëccëg suba ak ngoon kon bu nu ubbee jataay bi alxuraan war na ki ko jànge di soxna maam Jaara xulle noo ngi ñaan yàlla gën koo barkeel noo ngi ñaan yàlla guddal aw fanam noo ngi ñaan yàlla may ko wér kon bu ko defee rek Sëriñ Naar Jenn moom mi nga xam ne ku nekk xam na ko ci liggéey bi muy jëwriñ ci liggéey bii di koo xam ne sëriñ daara la waaye waxtu wu liggéey bi jotee rek lépp lu mu jàpp da koy bàyyi moo tax wàccaayu ngontum jaayanteeg soxna Jaara mii ñi teew fii ñëpp ak moom ñu daal di dagg seen yitte ñëw teew fii ngir waajal ngontu moomee nga xam ne ñor na soxna si lool waaye ñor na sëriñ Isaaxa ak mboolem nag fédération bi mi nu dëkk mal ci bisu tey ji di ko wane le 23 décembre la war a doon incha allahu rabbi ngontum jaayanteeg soxna Jaara lay doon fii ci Masalikul Jinan ñi ngi koy fàttali bokki taalibe bi yëpp rek kon muy le 23 décembre bii nu dëkk mal bis bi nag day wone ngontu moomee nu dëkk mal sëriñ Naar kon bismillah. aouzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim rabbi aouzu bika min hamazaati sayaatiin wa aouzu bika rabbi an yahduruun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci jotaay bu tedd bu màgg bi nga xam ni moom lañ amal ci barab bii. loolu nag bu nu ko gisee ñun ñëpp suñu xel war naa am ci lu mu dem muy dafa am bis bu ñuy waajal ko ci lan muy ngontul soxna maam Jaaratullaahi maam Mariama Bousso mi ñu war a amal fii le 23 décembre insha allahu taala fii ci Masaalikul Jinaan ñuy woote boo xam ni ñi ngi ko jële ci ndigalul sëriñ bi ngir liggéey ba nga xam ni fédération daairatu maam Jaaratullaahi maam Mariama Bousso bu sowu jant ndey askan wi dooroon na ko fee ca Poroxaan ci ndigalul sëriñ bi di sëriñ Mouhamadul Mountakha jaarale ko sëriñ Isaaqa Mbakke
ñu amoon procès yu am solo yoo xam ni daaira bi ma ngi ko fa taxawaloon di ko liggéey di ci dox ba am yoo xam ni noppi woon na ba nu jébbale ko ñu naalaatoon yeneen te am yéene ak yitte nag àggale te jébbal lépp sëriñ bi. loola moo waral jotaay bii moo waral ngont mi nga xam ni ñi ngi koy waajal le 23 incha allahu taala di ci woo mbokki taalibe yëpp waaye di ci woo mbokki jullit yëpp waaye di ci woo njabootu maam ma aram Mbàkke gépp li ko tàmbali ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Serigne Mouhamadul Mourtada Mbàkke waaye ñi ngi ciy woo njabootu soxna Fatija Mbàkke mi nga xam ni mooy taawu Seexul Xadiim ba ci njabootu soxna May ak mboolem njabootu seexi Serigne Touba yëpp ñu ngi leen ciy woo ak mboolem ku bëgg lu baax ak mboolem koo xam ne liggéeyal soxna Jaara ak liggéeyal lislaam ak liggéeyal alxuraan ñor na la fee ca Poroxaan kon loolu mooy sababu woote bi fii ci pàkk bii ñu toog kon ñu ngi woo ñëpp lay sabab ba nag ñun ñëpp xam nañ ko ginnaaw bi ñu amee ndigal ci sëriñ bi ci liggéey bu rëy muy procès yu am solo yoo xam ni ay milliards moo koy def boobaak léegi nag fédération bi kenn ku nekk xam na ni waxtu wii bu musaana jot daan nañ am ziar bu mag bu ñuy waajal di ko jëmale ci sëriñ bi waaye ren nag liggéey boobu ñu dëkkmal te fas yéene koo àggale bu àggee ba noppi nag ñu doog a demaat ci kanamu sëriñ bi jébbal ko lépp toog dégluwaat ndigal fédération bi looloo ko tax a jóg muy liggéeyal soxna jaara ca daaraam jee nga xam ni bu fi nekkoon tey lépp moo koy defal boppam ci taxawu leen ci dund taxawu leen ci njàngum alxuraan yar leen yarub diine yar leen yarub lislaam defar leen ba fu nu génn di defare loola la fédération bi jóg ànd ak soxna maam jaara mi nga xam ne mooy sunu jëwrin moom sëriñ Mouhamadul Muntaqa ak mboolem fédération bi ak fu waay nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi lay woo ci bis boobu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi teew fii di wax ci turu fédération daayira Maam Jaara yi féete sawu jant di ndey askan wi ci ndigalu suñu jëwriñ ji soxna Maam Jaara Mbàkke moom Serigne Mouhamadul Muntaxa di wax li ñu fi dajale muy bés bu rëy boo xam ne dañ koy waajal mu sukkee ko di ngontum soxna Maam Jaara ngont moo xam ne dañ koy waajalee màggalu Poroxaan gi waaye jubluwaay bi mooy ngont moom buñ ci jógee dañoo bëgg naal ya nga xam ne fédération bi naal na ko ci daaray Poroxaan ja daara ya nga xam ne ay turandoo soxna Maam Jaara ñoo fa nekk lañ fa naal ñu àggali ko ci lii nga xam ne mooy tukkee ci ngont bi ñuy fàttali nag jëwriñ yi te jëwriñ ñi fi teew ak yi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kàddu ñu leen di fàttali ki ne solos ngont li mooy ngont li dañ cee jubluwaay bi dafa di naal ya nga xam ne naal nañ ko ca Poroxaan bu ñu jaayantee ca bis ba lépp lu ca tukkee dañ koy yóbbu ngir mën a àggali naal ya nga xam ne tàmbali nañ ko fa bu ko defee su àggee ñu ànd ak mbooloo mi ànd ak suñu jëwriñ soxna Maam Jaara Mbàkke dem jébbal ko sëriñ bi ñëw programme ngont mi dinañ def mise en place bi 15 heures bu mise en place bi passé dina am njàngum alxuraan ak xatnu boo xam ne soxna jaara yi nga xam ne ñoo wàccee ca daaray Poroxaan ja ñooy def njàng moomu buñ paree ñu xatnu kaamil bi ca bis ba bu ñu ca jógee dina am jotaay bu am solo boo xam ne dina fa am jotaay boobu teewaayu Serigne Isaaxa Mbàkke moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ja nga xam ne moom mooy nekk ca fédération bi ca fondation Maam Jaara bi dinañ fa teew tamit ay kilifa yoo xam ne dinañu ñëw ca bis ba ngir dundalee ko bis ba li nga xam ne mooy solos bis bi mooy soxna Maam Jaara Mbàkke ci ndigalu Serigne Isaaxa Mbàkke dafa bëgg ñu àndandoo ak képp koo xam ne rek da ngay liggéeykatu soxna jaara dafa ñëw ci daara ja fekk fa ay mbokki boppam ak yeneen ñoo xam ne dañ daan liggéey ci daara ja mu di leen woo ci ngont mi ñu ñëw ñu àndandoo kook moom ngir ñu mën a dem yeggale lii nga xam ne moom mooy naal ya nga xam ne moom la ñu naal ca daara ja ngont mi nag soxna jaara daf ko am ñoo xam ne daf leen cee woo muy ay mbokki boppam yoo xam ne daf leen a fekkoon ca daara ja ak ñoo xam ne dañ leen faa fekkoon ñuy liggéey ci woote boobu dañ ciy jiital sëriñ
Bass Abdou Khadre moom mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ñu ciy tey soxna Bali Mbacke Muntaxa soxna Assou Sam jëwriñu Touba soxna Daba Fall muy jëwriñ ca Njaareem soxna Maam Fati Tiwaawan soxna Ast Ndaw jëwriñ ca États-Unis ñu ngi woo jëwriñ soxna Mbeen Diallo jëwriñu fédération daayira Maam Jaara ca Kaolack moom it ñu soxna si mi ngi koy woo ci bés di ci woo Serigne Abdou Hakim di jëwriñ ca Bambey di ci woo Serigne Moustapha moom Serigne Moustapha Bassirou di ci woo Serigne Mbacke Madina moom Serigne Moustapha Bassirou di jëwriñ ca Mboro di ci woo soxna Mané Thiam di jëwriñ ca France di ci woo Serigne Modou moom Serigne Moustapha Bassirou jëwriñ ca Kaffrine di ci woo soxna Maam Jaara Mbacke ca Ross Béthio soxna Ndey Yaali ca Géejawaay soxna si nee na mi ngi koy woo mi ngi woo képp koo xam ne it àndandoo gaak woon moom ci liggéey bi di woo Serigne Saaliw Xasida moom Serigne Fallou Soyebu ndax bi liggéey bi tàmbalee sëñ bi da koo booleeg soxna si mu àndandoog moom ci liggéey bi ñi ngi woo ñëpp di woo ñëpp ci liggéey bi nga xam ne ci bés bi nga xam ne moom la ñu jëm muy le 23 décembre 2023 fii ci esplanade Masalikul Jinaan ñi ngi woo ñëpp ñu teel a ñëw ngir ñu tàmbali liggéey bi ngir mën a soññee nit ñi ci bu bés ba képp koo xam ne da nga daan jóge fii dem ba Touba di dagg say carte Maam Jaara soxna si nee na boo ñëwee fii ci Masalikul Jinaan fii ci esplanade bi dinañ la fi daggal sa carte na ngeen teel a préparer liste yi ngeen yónnee ko ak yi nga xam ne moom la ñuy daggee carte ñeenti téeméer yooyu nga xam ne daayira yëpp moom la ñuy waajal ngir moom la sëñ bi waajalee lii nga liggéey ba nga xam ne moo jëm ca Poroxaan jërë ngeen jëf. bokki jullit yi bokki taalibe yi jàmbaari soxna jaara yi fédération Maam Jaara Buso ci njiital soxna Jaaratullaahi Mbàkke maa ngi leen di nuyu man soxna Anta Diop di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am di sarixatul muridiya di ko ñaanal Mbàkke yàlla na suñu borom guddal fanam ba mu yéem jamono ànd ak wér ak mucc suñu borom yàlla na ko baaxee mu eggale mboolem ay naalam ak yéeneem ànd ko ay muritam ci barke Sëriñ Touba. noonu la ñuy nuyoo suñu jawriñ suñu doom suñu xarit di njiital fédération daayira Maam Jaara yi ci njiital soxna Maam Jaara ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal mu eggale mboolem ay mébatam ak ay yéeneem ànd kook ay jàmbaaram ñoo ngi nuyu bokk yëpp di leen siyaare di leen woo nag ci ngont mi nga xam ne nii moom lañ fas yéenee def le 23 décembre ñu koy bis bii tey ñu koy waajale ngont moom yi kon ñoo ngi koy gaaral mboolem daayira yi mboolem njiit yi mboolem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoo ànd ak soxna si ci liggéey bi di ko ci jàppale ñoo ngi leen di woo di ci jiital soxna Soda Mbacke ak soxna Maam Faati Mbacke Baye Fall dina mën a yóbbaale mboolem njabootu Serigne Touba gi di woo mboolem jëwriñam yi nga xam ne ñi ngi ci fédération bi buñ ci tuddee soxna Aminta Diop soxna Awa Diop soxna Faat Diop ñu yóbbaale mboolem ñi ci des di woo ñi nga xam ne ñi ñooy ñu bëgg lu baax te di bëgg sëriñ bi te ni yàlla def sëriñ bi neex leen ñoo ngi leen di woo ñuy dox ci infaax fi sabilillah ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp di woo murit tijaan xaadir ñoo ngi woo tarixa yëpp di woo mbokki jullit yëpp bàyyiwuñu kenn ñoo ngi soññ waa daayira bi bu baax a baax waa fédération bi ñoo ngi leen di soññ bu baax keroog ci bis ba na ñëpp teel a ne ñëw na jëwriñ yëpp ñëw ànd ak seen ay mbooloo te ñëwin wu jekk comme ni ko soxna si bëggee ni soxna si di doxee te di ko doxalee fédération bi nañu def noonu yi nga xam ne noonu lañ leen moo leen fekk baax nañ def noonu ci col gu yiw ci ñëwin wu yiw ci jaayante koo xam ne gii moom la ñuy jaayante ngir dimbalee ko soxna si ci liggéey bi nga xam ne moom la sémb ci ndigalul sëriñ Isxaaxa fédération yi ñëw ànd koog moom ñoo ngi soññ fédération yi yëpp jaayante boobu bii nag di nga koy def le 23 décembre bëgg ñëpp ñëw ku bëgg lu baax rek woo nañ la ci yemale wuñ ko ci tarixa murit waaye ñoo ngi woo ñëpp képp ku bëgg lu baax rek ñoo ngi lay woo di gën a soññ nag fédération bi nga xam ni fédéré wu nañ ci soxna si ba yeggale waaye daayira yi fédéré wu yi ñoo ngi leen di woo nit ñi bëgg lu baax te bokkuñu sax ci ay daayira tey defkati lu baax di bëgg lu baax bëgg sëriñ bi ñoo ngi leen di woo ci liggéey bii
liggéey bii nag mooy liggéey bi nga xam ne nii moom la soxna maam Jaaratullaahi Mbàkke sémb ca Poroxaan muy daaray maam Jaara bu sa Poroxaan bi nga xam ni turandoom yi ñoo fay jànge Moustapha Bassirou defoon ko muy dox ba léegi macha allah dafa am nag lu ñu fa war a defaraat loo xam ne lii xam nga dëkkuwaay bu yàggee rek dafay am yu sooxe ci dëkkin wa moo tax soxna si sun borom mi nga xam ne mooy joxe cër mu jaarale liggéey boobu ci loxol soxna maam Jaaratullaahi Mbàkke moom sëñ Muntaxa mi ñu bari nangul ko ànd ak moom ci liggéey bi te xam ni liggéeyal maam Jaara aw sellit la ci liggéeyal Serigne Touba ni ko Serigne Muntaxa waxee kon nag ñoo ngi woo képp ku bëgg lu baax képp ku yëngu ci daayira maam Jaara képp kuy liggéeyal maam Jaara kon nag joxañ nañ la liggéey boobu ca Poroxaan ndax jëfaluñu maam Jaara dara loo xam ne lii lu ëpp lee la lu ëpp lee nga xam ne lii tóndoom yi nga xam ni comme ni ko ñëpp di waxee bu fi nekkoon tey lépp lu war ca ñoom moo koy def tey jii nekku fi ñuy mbooloo moo xam ne dañoo takku ne dañoo bëgg maam Jaara dañoo bëgg Serigne Touba dañuy liggéeyal maam Jaara soxna si suñu borom jiital ko ci liggéey boobu nu ànd kook moom ndaw la waaye ndaw la loo xam ne macha allah mag ñi bëgg lu baax yëpp topp nañ ko ci liggéey bi kon ñoo ngi ñaan yàlla sàmmal na ko aaral na ko ci barke Serigne Touba laqal ñu ko fa yàq yéegul moo ko ay jàmbaaram yëpp ba mu eggale mboole lu mu naal ak lu mu mébét ci daara jee ndax daara jee kat yaakaar naa ne bu ci yéenam eggee dana mel ne Touba kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak moom ñoo ngi woo sunuy mbokk di woo sunuy xarit maa ngi woo sama daayira al amaana maa ngi woo samay bokk di woo sama xalifa Serigne Makhtar Diop xalifa Serigne Ahmadou Lamine Diop Dagana ak mboolem njabootu Dagana gi ñoo ngi leen di woo mu yóbbaale leen moom Serigne Makhtar kon nag ñoo ngi woo jullit ñëpp ñoo ngi woo xalifa yëpp ñoo ngi woo ñëpp soxna Astou Diouf daanaka lim na ci ñu baree bari kon nag xam naa dañuy soññe rek waaye ñu woo jaar sëñ naar jenn jaar na ci soxna Astou Diouf jaar na ci kon nag xam naa daal ku lim doomatal kon nag njabootu Serigne Touba gi daal ñoo ngi ciy jiital soxna Soda Mbacke mboolem jëwriñ yi itam ñu ngi ciy jiital soxna yi ma tudd léegi di woo sama daayira di woo daayira yëpp na ñëpp teel a ñëw teel a am place teel a taxawee bis bi mu rafet lool taaru lool ni ko soxna si bëggee ñu ànd kook moom kon nag suñu borom yàlla na nu dimbali defal nu tawféexa ba nu egg ca bis ba te am ci lu kawe sunu njort ci barke Serigne Touba maa ngi nuyu góor yàlla yi nga xam ne ñoo ànd ak soxna si liggéey bi di ñu sell ñu baax ñoo xam ne ñi wax dëgg yàlla ay doomi soxna lañ di doomi nit ñu baax ànd ak soxna si liggéey bi di nuyu mboolem jàmbaar yi nga xam ne ñu ngi toog di ma seetaan ak ñi nga xam ne nii bokk yi safoo sëriñ bi te bëgg sëriñ bi te di ma seetaan ñoo ngi leen di woo yéen ñëpp bàyyiwuñu kenn diggante Touba ak Njaareem Ndakaaru bàyyiwuñu fenn kulim doomatal waaye bàyyiwuñu kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokk yi nun ñëpp noo ko déggandoo noo ko gisandoo woote la kan ma woote soxna maam Jaara Mbàkke bintu Serigne Mahamadou Muntaxa lan la woote ngontum jaayanteeg soxna Jaara fii ci Touba Masaalikul Jinaan ngont mi nag dégg ngeen ko lépp lu ci tukkee ca daara ju sell ja rekk la jëm di alxuraanul karim ndax borom daara joojee bu fi nekkoon tey dongo yooyu moo leen di taxawul boppam moom soxna maam Jaara Buso mu sell moomee kon yell na nu ne kan moo woote ñu ne soxna maam Jaara ñu ne moom kan moom Serigne Mahamadou Muntaxa ñu ne moom lan la woote ñu ne ngontum jaayanteeg soxna Jaara waa bu jaayantee ba noppi fan la ko jëmee ca daara alxuraan ci ca Poroxaan ànd ak fédération ndeyu askan wi waaye nag ñan la woo tàmbalee ko ci kër gii ki ñu fi jiite muy Serigne Alhaaji Mbàkke yu fay waaye soxna Adja Gàmmu Jóob di lépp soxna maam Jaara ne moo jiite liggéey bi waaye yemul ci ñoom ñooñi mboolem liggéeykat yi Serigne Touba yi nekk ci Ndakaaru yëpp noonu la ñu taxawee fas yéene ko ànd kook soxna si soxna Adja Sodo Xumma mi jiite kuréelu julli géej gi waaye noonu la ko ànd ak daara Isbu Tarxiya ci njiital Serigne Youssou Diop waaye noonu la ko ànd ak mboolem daayira yi rawatina soppe maam Jaara yi rawatina fédération yi bii toog sunu waajur yi nga xam ne tey kenn ku ci nekk ay atam bari na waaye jën yitte rek la am muy am fas yéene am ngërëmal soxna Jaara ñi ngi nii toog waaye ay kilifaa ngi fi toog ay jàngkati xasida ñëpp a ngi fi toog te li tax ñu dagg seen yitte ngir bis ba nu dëkk mal muy ban bis ngontum jaayanteeg soxna Jaara mu war a doon kañ la 23 décembre fan lañ ko wootee fii ci Masaalikul Jinaan kan moo ko woote soxna maam Jaara Mbàkke mi nga xam ne kum woo da nga ko wuy ci
ngir yaram ngir tegginam ngir bëggam lu baax toujours dama koy wax ne ko Mbàkke bu sa maam dil si waatoon jamono doo soppi mukk sa toogaay Mbàkke yann yàlla guddal sa fan xam nga ne Mbàkke ba wootee ñëpp danañu wuy ni nga woowee sa bàjjan yooyu mu soxna Baali ca Njaarim jiite fédération bu mag ca Touba waaye soxna Daba moom si Amadou Fadilu moom mi nga woo ku ne xam na ne dégg na la kon Mbàkke Balla noo ngi ñaan bis bii nu dëkk mël muy ngontum soxna jaara jaayanteeg moom ngir lépp lu dundalaat béréb bi daaray alxuraan ja Mbàkke yaa nañu ci àgg ak jàmm suñ borom defal nu ak wér defal nu fekke ak taal noo ngi ñaanalaat sëñ Mouhamadou Mountakha waajuram bi suñ borom yàggal ko fi lool ak sëñ maam Thierno wasalaamu aleykum jarama mam jaarama feelu poroxaan naxoo dayoo noo ngit datam mbay coroxaan soxna jaara yakkal nga waa géej gi yakkal nga waa jéere ba ñëpp géejal ba yoo fi joore soxna jaara baykat nga bay wuyaadil na ndi jigéen ñi booyal nanu nga bay bandindi léeg-léeg rasuulillaahi di ko rekk mu mel ni kiimaan mu dangu koy nga neen ndaw mboloo mu teela saamaam wahab lana nuurun ala nuurayna wali yahab saadatu daarayna